noo ngi fii ci Daaru Tanzil kër Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général kullu murit yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér nekk fi ak njabootam muy ñi nga xamante ne bii lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ak diine ji ci seen loxo la ko teg ñu ànd ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yore kàddoom ñu fas yéene yëkkati ay kàddu yu ndigal yoo xam ne moo leen ko jox ngir ñu jottali ko àdduna bépp ak jullit yëpp ak murit yëpp. bokk jullit yi bokki taalib yi bokki réew mi yëpp ñu ngi toog fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ñaan mu yàgg fi lool tam ànd ak wér ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam am ko ci liggéey Serigne Touba suñu boor may ko kàttan ak wér lépp mottali ko nu mu ko bëggee kon ñu ñëw fi ci ndigalam ngir yëkkate kàddu yi ñuy bëgg a wax yàlla def barki démb sax la ma ko jëkkoon a wax ne naa ko jot li bokki taalibe yi waaye moo tombeek bisu Kazu Rajab ba démb ci timis mu waxaat ma ne naa ko wax tey jii ba yàlla dogal ndigal lii def si waat ñu tey mun na kon naa boole kàddu yëpp jéeme ko ci ñëpp la ci jiitu nag mooy ni mu ko waxee woon rek mooy ñëpp toroxluwaat dellu ci yàlla tuub jégglu suñu borom ngir lii nga xam ne suñu borom def na mu tàbbi ci àdduna si tàbbi ci biir Sénégal yàlla mi ko fi indi te muy mbindaaf comme ñëpp yàlla jëliwaat ko fi mu fàttali ñu bu baax nag la Serigne Touba waxoon ba peste ba ñëwee ci njaarim ba ñëwee di ko ci ñaanloo te leen waxoo leen yàlla suñu borom mi ko fi indi ne waxtu ko jeexalee dana jeex ba bis xam ngeen histoire ba ñëpp na jëmee day gudd waaye moo xëy ne suñu borom xamal na ma ne jàngoro jooju bu fi indi woon yàlla jëliwaat na ko fi mu tàggoog ñun kon nag sëriñ bi nee na mi ngi teewluwaat mooy rek di ñaan suñu borom mi ko fi indi mu jeexal ko di fàttali rek nag li nga xam ne waxoon na ko fa lii mooy li ci lislaam santaane nee na kon loolu ñi nekk bitim réew ñii di ay jullit ñii di ay mbokki taalibeem mu xam seenu njàmbaar ak yërmaande jëm am ci ñoom xam la ñuy dund fañ nekk nee nañ xam ne fàttewu leen ñoom ñëpp mi ngi leen fàttaliku di leen ñaanal suñu borom defee leen jàmm musal leen ci ba ñibbisiwaat jàmm ñi nga xam ne yàlla def na itam ñu jot a ñëw ci biir réew mi nee na ku ci accepté koo xam ne ñëw nga ba ci biir nee na nga dem seetlu sa bopp ndax moo gën jàngoro ji di gën a law di wàlle ndax addis bi dafa wax ne laa darara wala dirara kon noonu lool nee na loolu mi ngi koy fàttali ñëpp ku ci accepté nga fexe ba dem ca ñu war a seet ñu xool la ba xam ndax tekkiwut na ku jóge biti réew ku nekk loolu dalaa dal waaye mi ngi koy fàttali ñëpp nee na itam mi ngi fàttali ñëpp itam dénkaane bi nga xam ne bokk na ci sëriñ bi mujj wax ci njaarim waxoon na ne yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne yett ci tax a mucc noppi jekki jaamu yàlla nangoo liggéey doyloo la nga am muy juróom yëf yi nga xam ne sëriñ Tuubaa daana ko santaane nee na loolu nag jamono jii ci raw kon nee na ñëpp mi ngi leen koy sant lépp loo xam ne daal dana musli ci jàngoro ji wala dana tax muy wàlle képp ku ko mën a wattandi ko na ko def te la ci des lépp nañu delloo ko suñu borom la ca dellu ko waat it nag mooy nee na mi ngi sant bokk jullit yi di sant bokk taalibe yi rawatina nag njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil di ko teg ci loxol Serigne Aboul Baraka mi nga xam ne mooy kilifa kër ga ndax bi nga xam ne màggal gi ñëw na fi mu ñëw ba ci moom waxtaan ak moom la mu waxtaan ak moom ba Serigne bi wax ko kàddu yam ko wax tam wax loo ko Cheikh Ahmadou Badawi mi mu wax ko àdduna sépp jëfandikoo ko Serigne bi nee na mi ngi ko ci sant di ci sant mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil di xam ne loolu rek lañu séntu ci ñoom ndax ku tudd Cheikh Mouhamadou Fadil sa xel dem ci bientu bu nu wëtee bil iraada waaye nag dëggal nañ ko ndax la ci gën a yéeme wax naa ko ba démb njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil gépp kenn ku ci ne dangaa dugg ci sa néeg bu gën a ruqe sax ngir bañ nit ñi gis la jàng alxuraan jàng xasida teraanga yi ñu tasaare ko ci dëkk bi kon sëñ Axma sëriñ bi nee na mi ngi yóbbanteem ñëw ci sëriñ Abo ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm ngir xam na loolu itam xam na ni yéen a ko bokk ndax bu leen di santit da koy jotali rek waaye cant ga moom tàbbi na ci biir ndax bu leen sant rek sant na boppam la ca desaat nag kon mooy kàddu yi nga xam ne war naa jëm ci xew-xew bi nga xam ne moo xew fii jamono toll ndax sëriñ bi nee na mi ngi fàttali ne suñu borom dafa wax ci alxuraan atii'u llaaha wa atii'u rasuula ulil amri minkum moo tax dañoo xam ne ci biir àdduna lañ nekk
am ñu fi bokkal dëkk ne ci biirum réew am ñu fi bokkal dëkk kon nag lépp loo xam ne war na nit ci ku mu bokkal am réew war na di ci koo xam ne bokk nag nit ci dëkkandoo àq joojee dañ ko war a sàmmonte ngir loolu mooy li nga xam ne lislaam santaane na ko loolu nag ay kàddu la yoo xam ne ñi ko war a leeral li nga xam ne sëriñ bëgg na ko ni ngir bañ kenn di loroo fii ndax fii moom sëriñ Touba lam ñaanoon suñu boon defal na ko woon fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha kon moo tax suñu xel dal na. xam naa suñuy kàddu du mën a gudd ndax sëriñ bii mooy Cheikh Mamadou Mountakha ay kàddoom yónni na ko Cheikh Mamadou Bachir waxee na ko ni ko sëriñ bi bëggee woon li ci des itam ñi seq liggéey bi kenn ku nekk la nga ci war a leeral sëriñ Bachir wax na ko da nga ko leeral xanaa kon di man ñaari baat képp laay mën a wax yoo xam ne ma bokki taalibe yi laa koy jottali rek ci ñi ma sañ a soññ ñun murit yu ndaw yi rek ci nin war di gàttandoo ndigal ak buñ ko déggee nin ko war di fas yéenee jëfe ci sellal mu mel ne lenn ndigal du tuuti waxtu ndigal jógee bu nekk taalib bi moom déglu ndigal ak dégg ndigal ak jëfe ko la war a def te ndigal li itam lu ñor sëriñ bi la moo tax sëriñ bi itam tolluwaay bi mu demee nii mu woo ñim bokkal liggéey bi ñëpp waxtaane wu ñoom ba noppi moom ay kàddoom yónni ko sëñ Basiru ci biir waxtaanam it wone woon na ne am na ci loo xam ne dana ci fàttali fa sëriñ bi nekk itam di fa yéene nekk waaye am na ci loo xam ne da koy diisoog ñi bokkal liggéey bi laaj leen ci seen xalaat te loolu mel na ne ba tey delloosiwaat na ko ci na ko lislaam bëggee waaye delloosiwaat na ko ci xel mu rafet mi ak doomu adama laaj waaye delloosiwaat na ko ci xam ne bokk mi yi mu bokkal liggéey bi ñoo bokk bëgg bokk Pastef kon day diisoog ñoom ndax seeni xel doy na ko te xam na ne lu koy defaral rek la ñuy waxtaan ak moom donte danañ ko delloo lépp ci Pastefu taalibe duñ bëgg a wax duñ bëgg a am xalaat waaye sëñ bi faaw mu déglu leen ndax wa shaawirhum fil amri jëm ci alxuraan loolu mënta ñàkk kon bu loolu amee nun bokki taalibe yi nga xam ne noonu la sëñ Mountakha yónni sëñ Bassirou ci noonu nu bàyyi xel ci lii nu sëriñ Bassirou wax te bàyyi xel gi mooy mbir mii nii mu doyee te sëriñ Mountakha bëgg ñu sàmmonte ci ak ñaar yooyee mooy ñuy jaamu yàlla waaye ñuy wattandiku waaye ñuy bàyyi xel ñu nu yàlla booleel ñuy kilifa yi jamono àdduna ji lépp day tax ak déggoo mën a am ba lépp mën a yomb lépp mën a rafet kon nu nañ fas yéene lépp lu nu ci dégg ñu ne nañ ko defee nii kenn ku ne na nga ci delloo sam xel xam ne defe ko ni ko sëriñ bi bëggee mooy li ñuy jariñ kon nanu déglu ñi nuy wax li ñu nu wax ne nii la ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko ni ndax mooy gën a rafet mooy gën a matale noonu ñëpp nu fas ko yéene defe noona maa ngi yëkkat sama kàddu ci turu kilifa yi di jot li ndigal lii sëriñ bi wax muy xew-xew yi xew ci réew mi xew ci àdduna muy wéra dégg yi te kilifa yi jël ci ay matuwaay ngir bëgg yàlla musal ci nit ñi sabablu ni ko yàlla santaane li ci des ñu bàyyee ko suñu borom mi nga xam ne mooy dogal te di ko ñaan mu teggi ko ci dem gën a gaawee xam nañ ne ndigal yàlla yi julli ci la bokk moo ci gën a màgg ci julli mbooloo koy def te mel na ne kilifa yi yëg nañ ne ay mbooloo dajee ci barab lor ji mën naa tasaaroo sëriñ bi waxtaan ak ñi dénk liggéey bi bañ gis ne mën nañoo def ndigalul yàlla li te mën nañoo moytu li waa kër docteur yi di wax moo tax mu wax ne jumaa ja incha allahu taala ña fa nekk nga xam ne fa la ñuy liggéeyee te li mazhabu Malik wax muy fukki nit ak ñaar rek buñ dajee ak ilimaan buñ julee ajuma wér ña fa nekk mat nañ loolu mbaa ñu ëpp ko kon ñooña am nañ ndigalul des fa di jiit julli waxtu juróom ak ajuma ji su ko defee ndigal yàlla yi sax na lor ji nga xam ne ni it ñu ngi koy séenu ci mbooloo yi daje woon ci barab ba ñu moytu ko ndax sunu borom mi tegee jàngoro moo santaane faju mi tege ay nattu moo santaane fegu moo santaane sabablu sëriñ bi nag bëgg ñëpp mucc waaye li jiitu ci mucc gi mooy saxal ndigal yàlla li kon fexe ba na ko yàlla bëggee ñu defe ko ni
waaye lépp luy sabab ak lor ñu moytu ko. loolu nag yeneen jumtuwaay yi mu war a àndal ci matuwaay yi ñu war a jël dinañ ko jël ci set geek yi ñu war a def yëpp. loolu fekkoon na sax waa daayiratu Muqaddamatul Xidma tàmbali woon ko ba ñi fi doon teew ci waxtu ji li xam nañ ne matuwaay yi ñu doon jël mën a yëpp ñu ngi ko doon jël ba àgg ci foo xam ne sax mën na ne ñëpp àgguñ fa. loolu nag sëñ baa ngi ciy soññee ak bëgg ñu gën ko bàyyi xel loolu daal mooy li mu waxoon ne nañ ko jot li ñëpp fa hôpital bi nekk dégg ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. noo ngi nuyu kilifa yi teew ñu yëkkati suñu di ko teg seeni loxo ñu tegal nañ si loxo Cheikh Mouhamadul Mountakha hafizahullahu wa raahu di joxe kàddu yu néew yoo xam ne ndigal la tax ñu def ko waaye moom li fi jàll yóbbaale na li ñu waroon a wax lépp. salaatul jumaati nag mooy li nga xam ne baat yi ñuy wax ci la ñu koy jëmale. Serigne Mbakke Abdourahmane wax na ko léegi jumaa fukki nit ak ñaar ak ilimaan ci lay fasoo ak lu ca dolli ko kon nag mel na ni ñi sëñ bi jox ndigal ñu nekk ci biir jumaa ji ami liggéey bi seenu lim jégg na loolu bu baax a baax a baax fukki ak ñaar yi tax jumaa fasu ànd ak ilimaan bi lu ko ëpp am na fa kon nag ñuy sëñ bi di xam le ne kenn ku nekk fu la waxtu wi fekk mën nga ko julli sa tisbaar. di xamal mbokk julli yëpp rek ne leen ni ko sëñ bi waxee incha allahu taala fas yéene nañ ko ñoo dunde noonu ngir lii xew ci àddina bépp te ñëpp di ko dund sëñ bi di ko dund ñi ko ñëpp dund wala sax mu ëpp leen ci ndax mu bokk jaboote ñëpp kon tax na ngir wattonte ak sàmmonte ak ni ko jamono laaje mu wax ne dafa bëgg ñi nga xam ne ñoo liggéey ci jumaa ji rek ñu nekk fa di taxawal liggéey ba jamono yi di weesu incha allahu taala kon waxtu julli jot dana noddu waaye ku dégg noddu gi tam na nga xam ni am nga ndigal julli fa sa kër loolu mooy ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi kon ñu ngi fàttali ak di yëgal ñi nga xam ne dañoo baaxoon di tànn di julli seen waxtu ci jumaa ja ñoo xam ne loolu mooy ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi mooy ndigal li te moo lislaam ndigle kon ñu ngi sàkku ñëpp ñu tënku ci te xam ne incha allahu taala parce que nañ cee tënku te mooy di jullee ku nekk nodd gi moom danañ koy dégg incha allahu taala waaye su boobaa itam dañoo wax ku nekk rek mu jullee fa mu nekk incha allah ajjuma jëg yëpp dañ ko nodd waaye su boobaa itam nañu xam ne julli gi moom du génn ci biti ndax julli ajjuma kenn ko tollale dañ nodd rek ñu nekk ci biir rek julli te suñu dafa xam ne ñu fay liggéey rek doy na ci ñu fay liggéey rek ñoo fay julli waxtu juróom ñoo fa jël tam ajjuma yi ñi ñëpp am na ndigalu toog ca kër ya ba jamono dal fa mu nekkoon. mbokk yi noo ngi sant yàlla di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sof sunu kàddu ci kàddu kilifa yu tedd yi toog ci barab bi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha xam ngeen ne li xew ci biir àdduna te law ba dugg ci Sénégal ñëpp a ko xamandoo waaye ñun ñëpp nag ñu maase xam ci ne fitna su amee mbir mu nekk na mu daan doxe lu ca war a soppiku day soppiku xam ngeen ne julli ñu ko Serigne Mbacke waxee léegi ponk bu lislaam la boo xam ne moo gën a rëy ci jaamu yépp waaye jullik mbooloo wala jullik ajjuma képp koo xam ne danga yore bor te boo ca teewee fitna mën caa am yoon may na la nga bañ a teew képp koo xam ne danga dégg ñu ne ku la ëpp doole koo xam ne bu la fa fekkee noggutu la te ma nga ca barab ba yoon may na la nga bañ faa teew képp koo xam ne danga dégg ne ak wéradi wala tawat joo xam ne mën naa law ba téqatal la ma nga ca barab ba su boobaa am nga ngàntul bañ a teew te itam jumaa ji dafa am ñu fay teew ñu bare ñoo xam ne dañ fay teew ngir ak xër ak bëgg lu baax waaye ñoom julli ajjuma wàcc na leen soxna yi dañuy teew ci jumaa ji dafa bari lool te ñoom julli ajjuma wàcc na leen tuut tànk yi dañ fay teew te lu baax la sax ndax di ca nab na bi bu suñ màggee tàmmoo ko te tàmmu laago la waaye nañu xam ne tuut tànk yi julli wàcc na leen kon mag yi ñi nga xam ne ñoom la julli war ñoom itam wéré di gi xew su xewutoon sax képp koo xam ne dangaa soj mu metti di sëqat
tisli nga xam ne koo dendal mën nga koo lor kooko sax am na ngànt mën naa ba ji dem ca jàkka ja ndaxte gannaaw ku lekk soble wala nga lekk laaj dañoo wax ne bul teew ci jàkka yi ndax bañ a lor doomu aadama yi kon wéri di koo xam ne mën naa wàlle képp koo xam ne jàpp nga ne mi ngi ci yow ndax yaa ngi sëqat ak yu ne demee am nga ngàntul bañ a dem ca mbooloo ma te itam lislaam noonu la ko santaane bu ñu demee ca taarix kaaba ga am na jamono yoo xam ne am wal dafa tàbbi fees dell safa ak marwa ba sax lenn ci kaaba gi mabboon booba am na lu mat juróom-ñaari waxtu yoo xam ne dégguñu noddu waxuma la julli Yazid ibnu Muawiya ba mu attaqué Madina Munawwara am nañ ay fan yoo xam ne kenn déggul noddu waxuma la julli kon ngànt su tàbbee dañuy xam ne ngànt dafa am ba taawoon bu rëy ba xewoon ca am waas ñëpp xam nañu ko ba mu amee ca la Abu Ubayda ca la wàccib liggéey Muaas ibnu Jabal ca la wàccib liggéey Amr ibnul Aas bañ ko defee ci kanam mbooloo ma dafa wax ne ayyuha nnaasu inna haada al wabaa ida waqaa fa innama yashtailu ishtiaal naar fa tajabbalu minhu fil jibaal yéen nit ñi da ngeen xam ne jàngoro ji mi ngi mel ne tàkk-tàkkul mboob day law bu gaaw a gaaw kon kenn ku ne fu mu mën a bay boppam na ko bay boppam noo xam ne su ko defee dana mucc na ko def nit ñi daal di tasaaroo dem ci xur yi ak ci montagne yi ndax bëgg a mucc kon nag lii mbir la moo xam ne réew yi am kàttan am ay pexe am ay jumtukaay ma nga fay law bu méttee métti kon réew mu mel ne sunu réew mi tàbbi na fi naam waaye sunu borom mi ngi nuy musal ngir yàlla ak ndigalul kilifa yi muy médecin yi ak ngir yàlla ak ñaani mag ñu baax ñi ak sunu kilifa yu baax yi te ka ciy jiitu mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha jumaay Touba ji nag na ñëpp xam ne matuwaay yi nga xam ne moom la médecin yi santaane ñoom àgg nañ fa foo xam ne néew ma kenn àggu fa de waaye man de xaw ma benn jumaa boo xam ne àgg na fa jël nañ seeni matuwaay waaye ndigal li sëñ bi joxe nag nañ ko def mooy bu mbooloo teewee ci jumaa ja te mbooloo mooy ña fay xëy di fa gont di fa liggéey ñooñe buñ fa teewal nañ fa ñëpp buñ fasee fasal nañ ñëpp kon ñoo am ndigalul dem ci jumaa ja waaye ku dul ñoom nag su waxtu jotee fu mu la fekk na nga julli te xam ne loolu mooy ndigalul sëñ bi. di sof suñuy kàddu ci kàddu yi suñu kilifa yi nga xam ne ñoo njëkk tàmbale ko ci Cheikh Amadou Basir ak kilifa yi fi yëkkati kàddu yépp ni ñu leerale ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ngir xew-xew yi xew daayira Muxaddamatul Xidma nag kenn ku nekk xam na ne ndigal li sëriñ bi di joxe te di ko joxe fee ca barab ba dañ koy def fexe koo jëfee suñu kemtulaay kattan loola ci lañ sax ba faw te it ci lañuy fas yéene sax bi nga xamee ne sëriñ bi yëkkati na kàddoom ci mbir mi bi mu xewee joxe ci tamit ndimbalam dénk taalibe yépp ngir ñu sàmmonte ak ndigali docteur yi ca saasa lañu daal di tàmbali di jëfandikoo loola ngir jël ay matuwaay ci wàllu cet wut ay barigo teg ko ci bunt yi di jëfandikoo liquide yooyu ñuy jëfandikoo ci loxo ba àgg sax wut ci ay masque ku bëgg ñu jox la ko tey jii nag sagam ndigal li gën naa dolli ko waat ñëw ci ñun fas ko yéenee gën a jëfandikoo li sëriñ bi wax ne bu waxtu jotee nañ noddu nañ julli waaye nañ ko bàyyee ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee incha allahu rabbi daayira bi it dana fas yéene jëfandikoo ndigal loolu ngir ñu wéyal ko fee ca barab ba bunt bu nekk nañ ko daa defee danañ fa teg ña fa daa nekk saytu it barab ba bu baax ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee la ca des nag kon mooy labiré suñuy mbokki taalibe ni ko sëriñ Cheikh Mokhtar ko defee léegi ndam li nga xam ne mooy ndam li ëpp doole di ndamul sëriñ bi mooy ñu gis ne sëriñ bi digle ne murid yi jëfe ndigal li ni ko sëriñ Basir waxe léegi ci magalu Kazu Rajab gi nga xam ne kenn ku nekk xam na diggante taalibe yi fi ñu toll seen digg ak Cheikh Amadou Fadal bi sëriñ bi diglee ne nañ ñëpp defe nii toog seeni kër màggale ko fa gis nañ ne kenn ñëwut kon nag ñi ngi am yaakaar di rafet njort ci ne lii sëriñ bi digle sunu mbokki taalibe yi danañ ko defee noonu incha allahu rabbi kon yàlla nañ ko defee noonu te loolu mooy ndamul sëriñ bi kon ñu moytu it ñi nga xam ne dañuy yor seeni téléphone di ñëw di
defal seen bopp ay reportage di mel ne du li ciy jublu ak bàkku ak di ci jubloo wane loo xam ne influence lay jur yooyu amul solo li am solo rek mooy ñu gis ne sëriñ bi digle na defe nañ ko ni mu ko bëggee